Mouha ak borom Touba Pape Sow ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax ak Modou Séeréer. doy na su ma la rombee rek. Badu borom Diofior. waaw jeex na ñëwal. waaw maa ngi woo Aada Jokkel ak ku ci mel ni sama grand Modou Bey dama leen fàtte Ibrahima Kanté. ñoom ñëpp moo di waat sama dëkk waa Bassar Bassoul Falia mun de ñëw. Yaxya Gassama borom France Yaxya Gassama ak Ndeye Khoudia. maa ngi siyaar gaan Bour Gueweul maa ngi lay siyaar. waa Fatick waa Ndiaye maa ngi leen woo bu baax a baax ak Babacar Mara maa ngi koy siyaar bu baax. Saalum Sarr moom maa ngi koy woo Modou Lay waaw bu baax a baax a baax. waaw Modou Mbaye maa ngi woo Adama Sarr monsieur le maire Adama Sarr sa lamb ji quoi di woo sa waa ma fi ak Gambie bi njool gars yi ñoom ñëpp. loolu bonus bi la woon. mën ta ñàkk ndax ñoom ñëpp mbokk yi ñu ngi waajal bis bi te yaakaar naa ni mobilisation lañ ciy wut te kenn ku ci nekk ci ñoom bëgg nga mobiliser lu am solo général bu Malika mbokk yi ak Goro Sock ñooy bëre grand combat bi dese nañu ay minutes yoo xam mën nañ koo waxtaanee waaye balaa ñoo sori rek yaakaar naa ne bis bi woote nga ko le 6 juillet lay am ci arène nationale jàkkaarloo bi daanaka dégg nga ñi nga xamante ni ñoo war a bëre combat yu njëkk yi li ñuy waxante bis bi waa Sénégal lan nga leen di waxaat ci bis bi ak lan la ci jàmbaat di waajal. non Modou damay féliciter d'abord mbër yi fi def prestation yëpp vraiment di leen encourager bu baax di leen wax ni moom làmb yombul mais di wax ni rek affaire góor la di féliciter particulièrement nag Goro Sock ak général Malika ci shooting bu ñu def keroog. wane nañ fair play wane sportivité. defe naa làmb loolu la nit ñi di xaar. tey bu ngeen duggee ci géew gi ay adversaire ngeen mais warul tax tey ngeen di dépasser yenn limites yi. je pense que wane ngeen exemple bi te du lu nekkul li nga xamante ne lu ndaw la. ñëpp dañ ko war a rafetlu mbër yi nga xamante ne ëpp nañ leen tur ëpp nañ leen daraja war nañ mën a xool ci loolu. parce que sport de combat ay minutes moo leen boole mais avant war ngeen mën a bokk ay séance d'entraînement war ngeen mën a defandoo lépp mu bañ a am violence bañ a am dara vraiment bu ko sénégalais gisee ñëpp kontaan nañ ci rafetlu nañ ko di leen wax ni ñun combat bi dañ ci inspiré wu comme ci franc soq bi di ñaan yàlla mu am la même réussite parce que aussi dans une certaine mesure il faut tey nga def la promotion des espoirs tey gis nañ tey beaucoup d'espoirs yi nga xamante jot nañ bëri ay grands combats yi ñu fi dajale mu nekk un plateau bu très riche di leen encourager di leen wax ni bés bi seen bés la le 6 juillet lu ngeen ci deful ci yéen la vraiment jàmbaar aussi dina ci def lépp lu mu ci war a def ci côté communication côté promotion aussi di wax ni làmb ji du nekk direct nag pay-per-view lay nekk sur senaffiche.com di wax ni képp ku bëgg a jënd code da nga dem seen affiche 3000 francs la au Sénégal 7,99 € ci diaspora bi Modou di kontaan bu baax ci jotaay bi billetterie bi nu muy demee non billetterie bi c'est à 3000 francs loge bi moom mooy 10 000 3000 la fépp à part loge bi ak annexe bi moom mooy 10 000 francs loolu moom nooy na di macha allah jàmbaar de macha allah kontaan nañu ci yéen bu baax a baax Fadam Bour Gueweul ñaari champion yi ñu ngi toog ñu bàyyi leen ñu nuyoo général Malika ñu ngi lay nuyu. waaw Modou Mbaye ñu ngi lay fay ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yenent bi di gërëm suñuy waajur di nuyu waa Malika yëbbal benn baraak buun Kër Massar àllu baa ñaax montagne mbëbës di nuyu waa ñàgg ñàqorob Tiwaan Pël Daaru Cubb di nuyu waa Jinge sama nit yi nekk Jinge yëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaar aussi di nuyu Fadam suñu frère di nuyu Mansour Ba di ko siyaar di ko jox wàccuwaayam ndax mën nañ ne même génération lañ mais bu ko amee initiative bi investir ci mbër yi ñëw tëggal ñu làmb duñ def loolu di ko féliciter ndax bu ko neexoon mu yor ay millions xalaat ci leneen wala mu def ci leneen mais comme mu ngi ñëw di investir ci mbër yi rek ñu ngi koy féliciter ci loolu moom moo yow it di la nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di nuyu buur ndax olof day faral di wax naan ku yokkul yaa wàññi te macha allah ñuy gis li ngeen di révéler ci làmb macha allah yàlla na seen jàmm yàgg di nuyu suma adversaire Goro Sock di ñëw fi nga doon waxee sànq rek ñun ay adversaire lañ ci temps bu gàtt mais duñu ay ennemis buñ dajee làmb moom jàmbaar la xam na ni man jàmbaar laa mais buñ ñëwee pour shooting dañuy def mu nice ñu neexal après mu jeex mais jour si làmb dara du ci yomb mais loolu li nga ko waxee nii ñu bëri noonu la ñu woowee di ko apprécier kon nañu bëri di xool ci loolu noonu ndax làmb dem na ba léegi day bëgg a yàqu koo wax ñu ne violence te violence bi ñuy wax sax amaana nekku ci mais xam nga am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy profité ci ay détails pour mën a xam nga rek si que làmb aussi tamit di profité ci occasion bi ndax tey Malika dañoo am benn tiis mën nañ ni démb benn directeur école bu mag biir Malika ñu koy wax Ablaye Seye mu doonoon koo xamante ne yemul woon di jàngal xale yi kese école mais dafa yemoon di def ci xale yi éducation man depuis ba may nekk xale yi daan jàngee école Serif yëpp bu ñu nekkaan ci babi di Zé bu ñu séenaan Ablaye Seye ku ci nekk da ngay daw. vraiment yàlla dogal. mu wàññeeku mais yow daawoo jàngi. waaw man jàng naa mais
non parce que booy babi lañ la doon fekk. waaw babi waaw mënul ñàkk loolu ku jëra baali xam nga ni jaar nga ci babi mais kooku maanaam dafa def lu bëri ci ay jeunes Malika. mais booy dañ doon daw mais yow doo mais man su ma ko gisee du ma daw ndax boobu man mooy loolu noonu yaa ma gën a xam Modou Mbaye waaw kenn yàlla na ko yàlla xaare aljana maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare aljana yàlla na suuf woyof ci kawam maa ngi koy jaale njabootam gi yëpp vraiment acca bismillah. waaw maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur di sant assistance bi nekk jégal micro bi sa gémmiñ di sant suñu père Ndiouga Dia ak Badiga ak Tafasion suñu grand lañ ak père di nuyu Mansour Ba promoteur bi di wax kontaan nañ si moom trop dafa jël alal mu bëri fay ñu ko quoi mag général di nuyu Bour Guéwal ak Fadam xam nga di nuyu sama adversaire général Malika di ko ñaanal wér bu la suur si ñu mën a bëri combat bu rëy incha allah rabbi di wax rek lamb ji moom xam nga combat capital la suñu ñaar ñëpp comme li Mansour wax ci shooting rek ñu ñaar bi ay nawle lañ quoi te ay ndaw lañ te dañuy liggéey pour dimbali suñu waajur kon nit bu ñu fayee xaalis il faut ñu defar lu rafet quoi. alors wàccaayu combat bi Fadamtu Bour Guéwal balaa ñoo dugg ci confrontation bi alors naka mental bi. waaw ça va alhamdulilah ñu ngi baax macha allah def nañ lépp lu ñu war a def ndax su may coach dañ may faral di wax naan ma kuy préparer làmb ba mu des 15 jours loo ci amul woon mënatoo ko ci am. te pour le moment macha allah ñu ngi sant bu baax moral bi baax na xel bi dal na macha allah lépp lu ñu doon saaku ci làmb suñu borom defal nañ ko li des rek mooy jours yi ñu ñëw wane li ñu liggéey. góor yaakaar naa ne entraînement yi amatul explosivité yaakaar naa ne fi mu toll dañuy maintien rek. waaw instant bi dañuy maintien rek xam nga di noppaleeku di daw tout ndànk-ndànk rek di waajal le 6 juillet incha allah. xel mi dal na. waaw man pare naa de wax dëgg si yàlla. temps yi tey loo reeree wala reere ko. tey reere ko. non reere gu ma nag. dama jóge entraînement rek ñëw. ci combat bi régime alimentaire bi dafa changé wala. waaw am na lu ci changé am na lu ci changé man moom xam nga comme man dama bàyyi fa la damay lekk rek sama jot lekk mooy loolu. waaw. général foo reere yow. non instant bi nii reeraguma dama ànd ak sama mafia bi laal café Touba. ñëw doxantu waaw. mais régime bi sans changé wu. waaw nice de gars yi moom gàlle ñu ngi koy gérer samay soxna ñu ngi koy gérer bu baax lekk bi mu ngi baax. di ñëw à temps réel. mais dama bëgg a xam bu ñuy préparer combat lekk ceeb bi day bari. non même pas du bari mais mënu cee ñàkk xam nga ñun dañoo tàmm ceeb mais souvent nga am ay programme yoo xamante ne gars yi dañ la koy defal ci pet waaw boo koy jël yu baax macha allah. waaw di nuyu di profité ci occasion di nuyu sumay soxna grand frère ndax gis naa ni ñu may taxawoo ku ci mel ni ñoom Ndeye Laay Alima Sophie xam nga ñoom mère Ndeye Fatou waa kër ga yëpp daal ak naaj yi suma séeri ko. yow amagoo soxna. amaguma dara. góor am nga soxna mais góor waxal si kii. góor doon ngeen defan yee di. waaw ngeen teral nañu. Seydou war takk jabar quoi. maa ngi waaj. mais nag bu ma pare takk soxna quoi loolu la. Fadamtu Bour Guéwal ñaari champion yaa ngi nii. sàppale man lebal ma daane pare takk soxna quoi. waaw loolu la teg sama loxo de. lebal ma ko buur. gis nga sàppali. lebal ma ko. Nabu bi mu waaye damaa jooy sama xel dafa dem ci Xaadim Fall production. kenn du moom Nabu. ndeysaan ca terrain église. Baba Ndiaye siyaar nañ leen kontaan nañ ñoom dafa 3 champion yu mag yooyu. waaw bilaay ca parcelle. Nabu jërëjëf sama xol sedd na. Gora Sock ci yow laay njëkk sa première question. waaw. tey boo xoolee la nature des 2 derniers combats de général bu Malika ak bu Gora Sock. Gora Sock ci Mama Lamine la jóge Tyson 2. général bu Malika jóge ci Jam Terry ak Forza est-ce que tey bu ñu comparer nature 2 dernières sorties yi jàppoo ne que général Malika dafa nekk ci benn longueur d'avance compétitif ci kaw Gora Sock. non man jàpp ma loolu quoi xam nga mbër mën a daan mbër bu ponkal te du mën a daan mbër bu ndaw mën a daan mbër bu ndaw te du mën a daan mbër bu ponkal loolu dara si bu bëri ci buur mbër toog na juróomi at mbër di compétir normal mu jag ñëw duma ko daan ko. mais ñaar ñi mu daan ñoo gën a ñàng ñi nga daan yow. ñaar ñu mu daan naa kenn ki te bi ma koy daan 7 secondes laa ko daan jëm ceeri te ba ma koy daan amu ko ñëwee fi Dakar ñoom bi jëm ceeri jëlee poids lañ bëri ak moom man bi may bëri jëm ceeri kenn ñëwul bëri ak moom fii. man nga jàpp ne bi muy jël jëm ceeri nekkul ci dara. daa nekk si dara. wul foofu. wul li. adduna de moom baaxoo nañ ki boo jógee ci dara ak lu mënti xew ngay rafetal bu ñu doon wax kan moo nekkul ci dara mooy sa comme dernier combat bi nga jógee yaa ngi Mama Lamine adduna yëpp dañ ko doon ñaanal ndax ci lu mu jógee te ba mu ñëwee sax am na ñu doon wax naan bu mu bëree te da ngaa bëreeg moom te ndam loolu da nga koy boole sa palmarès ba léegi bul saltel adduna amul solo même yow Forza mi nga bëreel gars yi dañu woon bul bëre moom Forza lamb Forza ba léegi daanoo ko de waaw Forza dafoo ko kele mu daan de dafa jéng rek dem nga góor kii dafa daan Forza avec la manière da ko daan avec la manière kii da ko def dara général waaw wul foofu daanuma Forza mais moom dama koy daan avec la manière kii mënuma daan kii loolu da koy wax ci làmmiñam le 6 juillet dama koy dama koy daan moom mi ngi jàkkaaru man mais ñaar da ngeen li ma la wax jóguma si li ma la wax
xaw ma da nga jaar ci aw say xaw ma da nga gundu marché moom laa lay boole duma la ba nga daan la sa jumaa dégg sa interview ngay waxu sëriñ man ñi ma am doy nañ ma sëkk lambaatuma fane déw ma fenn wëriw ma man entraînement tëdd laay def général la 6 juillet boo ñëwee arrondissement ma duma la daan la dàgg sante dañ ko yàq fi ñu toll nii déglu ma rek ma ñëw ak yow général wax li nekk ci xol bi li ko góor a wax daf ko naqari ndax nee naa loo bëggul mu yëg non yow yaa topp média yi di wër sa làmmiñ di fu ne nga fay daal nday naan ay góor soog lii dafay wuti sëriñ dafay wuti nangam wuy ma man ñi ma am doy nañ ma sëkk te gëm naa te doy nañ ma le 6 juillet laay xaar at bi génn suñu diggante ma ak yow général noppi nga ma ne la lu yaa mooy noppiloo mënoo ma noppiloo ndax maa contrat lañ seet lu waay bëggul mu yegg si bu ko appal bis ku doon waaj kan moo koy appal bis ñuy wax ay fen bañ naan ay semaine wala benn semaine lu fa waaye amatul woon nootu koo am léegi foofu ma bëgg la xamal lenn dama ne ko moom mii nii laa la wax boobu ba léegi mu ngi wër ci yooyu di wax mais may naa ko loolu tey bis bi laajul wax bis baa ma def ko lu ko góor musta def wallaay mënoo si man dara waaw léegi wallaay suñ bëree ba tàqali ko maag yow ñu bëri xeeb ni ngay bëree lu leer laa la wax nag Fadam demal général Malika ci yow laa njëkkee dama gis ne bi signature bi commencé ba léegi yaa ngi tëtuwaaye Gora Sock da nga jàpp ne Gora Sock da la ñemewul wala da nga jàpp ne Gora Sock lii mu lay wan nii bu arbitre sifflé du ko def. non tëtuwaayu ma ay soccam yu ko benn ay paam yow doo noppi non may ma wax kii yéen ay soccam yu ko ay paam jox loo yor di ma ko burus soccam mu laay boole mais dama gis ne mu ngi ne yaa ngi nelaw nee na ñemewoo ko tagal la sa gaal ñu la boole nga dem gas ko suul ko Gora Sock général daa jàpp ne ñemewoo ko Gora dégguma la benn laa lay wax moom boobu ba léegi mu ngi toog fii di nelaw te ay moroomam rek a fi toog waaw mu ngi war a wax léegi waddal micro bi da nga koy xool ci bëtam yi rek xam ni parewul kii dafa nekk ak ay déggulu ma rek dafa nekk ak équipe gars yi di ko bourse gisoo léegi-léegi booyam bi ñëw taxaw fii mu ngi ko daan góos bi na dal kon ça veut dire que bu demee ba ay booyam di ko maas di ko yokk fit day wanal ni moom parewul kii baar kii yeneen ci bi laa la wax bis bu ñu tëjoon ci néeg maa ngi moom bis bu ñu tëjee ci dëggal ma bis bu ñu tëjoon ci néeg 10 fois bu ñëwee bu ñu ubbee ma fekk ma nekk sa kaw général Malika da nga jàpp ne Gora Sock ñemewu la yow ki may poussé mën ngaa ñeme de ki may poussé maa koy indi adressé ngo seen dernier bëre mu yëkkati ba ci kaw dóor da nga jàpp ne Gora Sock ñemewul la ñaari ngem bu yëkkati ba ci kaw dóor da nga jàpp ne Gora Sock ngay wax nii loolu